عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الفطرة خمس: الختان والاستحداد وقص الشارب وتقليم الأظافر ونتف الإبط. danu jële ci abu hurayrata radiyallahu anhu mu ni am na juróomi yëf yoo xamee ni ci diine lislaam mi ngi bokk ci xay mooy civilisé, maanaam am na juróom yoo xamee ni ci civilisation ci la bokk. koo xamee ni fexe na ba toppatoo yooyu da nga gis ni ak cet ak civilisé mi ngi nekk ci moom. yooyu juróom te nga xamee ni ci cet la bokk, ci xay la bokk. bi ci jëkk mooy xaraf, bi maana nit ki dafa am nu ko yàlla binde, muy cëru ku góor muy cëru ku jigéen. waaye nag cëru ku góor bu fekkente ni xarafaluñ ko ni mu mën a téye sobe, ndax bu sawee ba mu jeex la nga xamee ni moo doon li mu waroon siital mu génn, dafa am luy nekk ci kaw lu koy téye. loolu la ñuy dindi, su ko defee mooy ñu xarfal ko. xarfal boobu nag boroom xam-xam yi wuute nañ ci ndax dañ ko sopp walla waajib la. jullit bu góor maanaam sopp nañu ñu xarfal ko ci jamono bi nga xamee ni mi ngi doon nekk xaleel te majeuragul, ndax bu demee ba majeur day daldi nekk farata ci moom, ndax bu boobaa sobe daf koy topp te sobe googu daf ko war a dindi, comme ni ñu ko jànge woon ci xadiis yi paase. waaye nag bu dee jigéen moom kenn waralu ko ci moom, kenn waxul sax ni dañ koo sopp, waaye dañ ni rekk teraanga la. kon loolu daanaka buñ ci wax àtte sharia góor moo tax ñuy wax, waaye jigéen taxul ñuy wax. mu doon loo xamee ni nag bu ñu xoolee li tax ñu koy def ak ni ñu koy defee, bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ci cet la bokk, ci xay la bokk, ci civilisé la bokk, danañ ko war a gëm, ndax dana tax sobe su waroon des ci nit ki ànd ak moom, te bu ànd ak moom aussi mën na ko jural ay microbe yoo xamee ni mën na ko jural ay infection yoo xamee ni dana jeexital ci wàllu wér-gi-yaramam. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di wax ni am na juróom ñoo xamee ni ci xay la bokk, maanaam ci cet la bokk. yooyu mooy alxitaan, mooy xaraf. beneen bi walla yeneen yi ci des dafa aju ci nit ki, dafa am ci cëram ay place yoo xamee ni maanaam du faral di gis biti, du faral di gis ngelaw, ndax daf koy muur. te boobu bu fa kawar nekkee, kawar googu bu ko tàngoor bi jàppee dana ñaq, te bu ñaqee loolu mën na ko indil xet. te nag diine islaam diine cet la. an nadaafatu min al iman, ad diinu nadaafa. yéen salaa sallam nee na diine cet la, nee na cet ci ngëm yàlla subhanahu wa taala la bokk. yooyu mooy wal istihdaad, mooy nga wat sa kawaru naq, ndax foofu mën naa ñaq te du gis ngelaw, te boobaa xet mën na fa juddoo. beneen bi ci topp mooy wa qassu shawarib, mooy nga jàmp say moustache, mooy kawar yi nga xamee ni moo wër gémmiñ gi nii, nga xamee ni bu guddee booy lekk maanaam da ngay gis ni da cay taq, booy naan soow da cay taq, te bu boobaa
bu fekkee ci benn dabloo naanoon keneen koo ko jox sax da koy daal di séexlu ci saasi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni bokk na ci xay maanaam nga jàmp ko taaye ko ba mu maase beneen bi mooy wa taqlimul adafiri mooy nga dindi sa ay we ndax wey bu guddee ay salte mën na ci dugg ay microbe dugg ci te loolu itam day lor nit ki wa natful ibti ak foq sa kawaru poqataan maanaam wat sa poqataan loolu itam ci la bokk moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax loolu ni juróom yi maanaam ci xay la bokk maanaam ci cet la bokk ci civiliser nit ki ci la bokk kon loolu liñ ciy jànge bi ci jëkk mooy yàlla nature bi mu binde doomu aadama dafay tax doomu aadama bi toujours dafa war a dem jëm ci li nga xam ni daf koy jëriñ waaye du sore lépp loo xamee ni daf koy lor moo xam ci wàllu yaramam la moo xam ci wàllu jikkoom la moo xam ci digganteem ak ñi muy dundandool ci kaw suuf la waaye itam ñu xam ni juróom ñii ñu la digal ay mbir la yoo xamee ni yàlla subhanahu wa taala daf ko bëgg te daf ko digle waaye nit koo xamee ni ku naturel la koo xamee ni feebarul dara jotu ko maanaam mbir yi dafay doon mbir yoo xamee ni maanaam daf ko war a ittewoo te war a wattandiku safaan ba dañ ca jàng itam ni kon diine lislaam diine la boo xam ne lim ñu indil mooy set mooy taar mooy nit ki nekk ku mat waaye itam daanu ca jànge ni nit ki lépp loo xamee ne rek war na ko indil ak calte maanaam daf ko war a toppatoo te waru ca sàggan ci lépp lu mu mën a doon nag ndax yii yenn la ci rek dafa ni juróom ñii ci xay la bokk kon am na yeneen yoo xamee ni tudd ko te ci xay la bokk ci set la bokk kon dañuy natt ci xadiis bi ci li mu wax ni lépp loo xamee ni rek daf lay indil salte daf lay indil xet gu naqadi dégg nga maanaam da nga ko war a sore da nga ko war a ittewoo ba loolu du la dal loolu mooy li nga xamee ni maanaam moom la ñu jànge ci xadiis bi waaye nag daañu bàyyi xel ci bare na léegi loo xamee ni ndaw ñi dañ koy faral di def mooy guddal seen weyi lool am ñoo xamee ni dañuy guddal seeni moustache yi yooyu ay mbir la yoo xamee ni ci sharia al islamiya sharia daf ko tere maanaam xel nanguwu ko nature bu sell nanguwu ko ndax bokkul ci taar bokkul ci cet bokkul ci xay moo tax nit ki war na ci bàyyi xel hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh